alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man usriya rahmatan lil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci ab nuyoo bu ñu jëmale ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifa al aam lil muridin di ko def nag ci ndigalul Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil, muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ bi jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir mi jëwriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa, waaye ñëw ci Cheikh Abdul Fattah mi nga xam ne mooy yor liggéeyu màggal gi, yor kàddu gi itam kër Cheikh Mouhamadul Fadil di jëwriñ ji Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Abul Baraka ci liggéey bii. ñu di ko yëkkati nag ci teewaayu sunu kilifa di Cheikh Mouhamadou Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw teewal fi sëriñ bi di sunu kilifa ci jataay bi. ñu teewee ci jataay boo xam ne nag dafa am solo, muy bis boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko tuddal boppam, moo ko màggal, moo ko teddal, moo ko teral, di bis bu xewoon ci weer boo xam ne dafa bokk ci al ashhurul xurum, bokk ci weer yi nga xam ne dañ koy warmaal, di weer yépp a tedd waaye dafa bokk ci weer yi nga xam ne ñoo gën a tedd. ami xew-xew yu bare bari yu ci am, waaye am ci boo xam ne nag moo tax ñuy daje tey, muy bis boo xam ne ci la borom bi subhanahu wa taala terale woon soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam teraanga joo xam ne mësu koo defal benn yonent, mësu koo defal kenn koo xam ne borom bi subhanahu wa taala bind na ko, muy rañaane ko moom sallallahu alayhi wa sallam, jële ko masjidil haram yóbbu ko masjidul aqsa alladi barakna hawla. lu taxoon lu niru yahu min ayatina innahu huwa samiul basir. muy bis boo xam ne alquranul karim moo ko tudd, wax ne yàlla moo ci jël soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam rañaane ko, yóbbu ko jële ko masjidul haram yóbbu ko masjidul aqsa, teral ko fa. mu fekk fa ay yonent yoo xam ne kenn ku ci nekk sa wàccuwaay ak sa daraja ci borom bi subhanahu wa taala doy na sëkk daraja, waaye mu ñëw nag indi ko ci seen kanam, teralaat ko ci seen kanam, sangalaat ko ci seen kanam. yemu ca waaye mu yéege ko nag al mi'raj, loo xam ne borom bi mosu koo defal kenn, mooy yéege ko ca kawam ca péyam yu kawe ya ba mu yegg ca foo xam ne kenn mosu fa yegg, te loolu lépp alquran la. ki nga xam ne nag moo ko doon yónni muy jibril alayhi salaam, dafa dem ba fa maqaamam yam, mu ne ko man fii laa mën a yam, bu ma ko rombee damay seey ci leeri borom bi subhanahu wa taala. waaye borom bi nga xam ne ala kulli shay'in qadir, moo man lu ne, moo wut bindeef moo xam ne moo jëlaat sallallahu alayhi wa sallam, wala lu ko nu mu ko soob daal moo ko na jëlee ba yóbbu ko foo xam ne kenn mosu fa yegg. keroog sallallahu alayhi wa sallam jege na borom bi subhanahu wa taala loo xam ne kenn mosu koo jege noonu. loolu de alquran la ko wax, fa kaana qaaba qawsayni aw adna. bon muy foo xam ne kenn mësta jege noonu borom bi subhanahu wa taala, sallallahu alayhi wa sallam jege na ko noonu. mu jox ko fa loo xam ne itam mosu koo jox kenn, loo xam ne kenn du ko xam, waaye am na ci luñ xam nag, mooy julli juróom. fa awxa ila abdihi ma awxa. mu doon kon xew-xew boo xam ne dafa màgg ci lislaam, jullit yépp bokk, jullit yépp itam àndandoo di ko màggal ci réew yi jullit yépp. waaye nag niñ koy defee fii ci Sénégal mu doon loo xam ne xëy na ñun dañ cee gën a ràññu ko. di bis boo xam ne itam Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu da ko fokkoon bind ci ay téere yoo xam ne ci weeru rajab la ko bind, ay xasaayid yu bari yoo xam ne daf koo tënke sax yawmu rajabin. am xasida goo xam ne itam dañ koy jàng waxtu wu ne, muy mafatihul bishri, goo xam ne ci weer wii la ko sëriñ bi bind. am ci ay bayit yoo xam ne daf koo dugal ci biir, bokkut ak ni mu doon woye xasida bi. bis bi nga xamee ne xew-xew bu mag bi xew na, muy Cheikh Mouhamadul Fadil wàcc gane ci àddina, sëriñ bi tënke bayit yooyee yawmu rajab, muy yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraxanil imlaaqu. muy bayit yoo xam ne yu kéemaane la, lépp itam dëppoo ak Cheikh Mouhamadul Fadil. weeru rajab ci la Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu sos dëkk bu tedd bii di Tuubal Mahrusha.
weeru rajab ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisaate jibril alayhi salaam ci meloom wa dëgg-dëgg. wax nañ ne bi mu ko njëkkee gis mooy bi alxuraan di wàcc ci moom boobu meloom la ñëwee woon waaye booba ku ne xam na ne àndoon na ak ay diis lool ak ay métit ci sallallahu alayhi wa sallam. yeneen yi buy ñëw ci moom day ñëwee jëmm joo xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam xam la bu koy indil waxyu nga xam ne loolu mooy tax mu xaw a gën a woyof. waaye ñaareelu gis bi itam mooy bisu rajab bi nga xam ne ci la ko borom bi subhanahu wa taala woowoon mu dem di ko gane ji mu di ko teral teraanga yooyee mu jox ko ci sërite bu duun boobu yi nga xam ne mooy julli. wax nañ ne ca njëlbeen nga juróom fukki julli la woon waaye sallallahu alayhi wa sallam bi mu dem ba àgg masjidul aqsa ba yéeg ca déelee boromam ya daf doon romb yonent yi alayhimu salaam. yonent bu ne fa darajaam nekk te nekk ci asamaan su njëkk si wax nañ ne sunu maam aadam la muy yéeg di yéeg ba àgg ci asamaan su mujj ja wax nañu ne yonent yàlla ibrahim moo fa nekkoon. waaye diggante bi foofu nekk am na ci yonent yi alayhi salaam koo xam ne foofa la darajaam toll foofa la ne mu jiiti leen julli ku ci ne mu jaar ci yow wax la yoon ba mu dox. waaye bi mu wàññi ko it mu jaaraat ci ñoom di leen wax sërite bu mu indaale ñu di ko ndokkeel di ko barkeel di ko màggal ci teraanga jooju mu am. waaye bi mu leen waxee sërite bi ñu ne ko diis na boo dellee ci sa borom ci yërmandeem subhanahu wa taala dana ko wàññi. muy dellu ba wax ne ba mu des juróomi julli ne nañ wax ne nag ci màggam moom itam ak ci tedd ngaam ak ci baaxam mu ne kat nag moom duutu mën a dellu ci borom subhanahu wa taala. kon day indi juróomi julli yooyu jox ko muy sërite boo xam ne moom lay indaaleel aw xeetam. loolu moo tax ñu wax ne ku ko julli def ko ni nga ko war a am defee da nga am juróom fukki julli. Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bi daf ko daan leeral di wax niñ ko dugalewaat ci biir naafile yi bala ngaa julli waxtu juróom naafile yi nga xam ne moom ngay jiital loolu ni mu ko daan leerale boo ko boolee day mat juróom fukki julli. waaye ku def juróomi julli itam te sellal ko da nga am yoolu juróom fukki julli. mu doon itam bis boo xam ne day bisub alquranul karim ndax alquranul karim ku ne xam na ne ci sallallahu alayhi wa sallam la wàcc waaye ci weer bi itam daf ci am cër bu rëy rëy kon sëriñ bi muy soññeewaale foofu soppe yi ak ñi nga xam ne dañoo baaxoo at mu jot buñ ne benn fanub rajab ñëw na ñu tàmbali di jàng alquranul karim di ko jox addiyeey Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikhul Khadim ak sallallahu alayhi wa sallam. xam naa danaa wax nag loo xam ne sax moom ki ko def bëggul ma wax ko sama kilifa bu tedd gii ma toogal bi ñu toog ci jotaay bi la tàmbali kaamil alquranul karim léegi bi ñu noppi la ko jeexal. ma ne ko loolu ñu bari dañ koy dégg waaye mosuñu ko gis moom Cheikh Mahamadul Xaban moom Cheikh Mahamadul Fadil. kon defe naa bu ñu dee waxtaane al isra wal mi'raj di waxtaane xar baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaane tedd nga yi ñu sunu borom defal muy teraleenu Cheikh Mahamadul Fadil doomi Cheikh Mahamadul Fadil loolu xar baax la ñu bari dañ koy dégg waaye jàngum kaamil ci benn jataay nag moom sunu borom baaxee nañu ko tey fii ci jataay bii Cheikh Mahamadul Xaban def ko. kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikh Mahamadul Fadil. di bis boo xam ne kon wax nañ ne mooy anniversaire julli waaye léegi bi ñuy wax ba yàlla dogal waxtu bi jot dañ ne sëriñ bi dafa joxe digal ne nañ dem joxe farata ji te loolu doon loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko digle inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. Cheikhul Khadim radiallahu anhu mi nga xam ne moo tax nu fiy dajee ndax mooy lépp Cheikh Mahamadul Fadil fonkoon julli ba fu ne mu julli fa ba fi mu nekk nii booy dox ci réew mi da ngay dox romb jenn jàkk ci wetu yoon wi ñu ne la fii de Sëriñ Fallu fi julli woon. kon loolu kon ku koy liggéeyal ba julli jot nga war a joxe farata ji waaye sëriñ bi wax ne it fépp fu ñu may liggéeyalee bu waxtu bi jotee nañ ko joxe. gis nañ ci ay misaal yu bari ñu ko doon liggéeyee ba waxtu bi jot waaye ba ko sëriñ bi waxee daf ne nañ dellu joxe farata ji ba lañ doon def ba waxtu bi duggee ñu yeesalaat loolee ndax fonk farata. waaye Cheikh Mouhamadul Mountakha mi itam yeesalaat ko wax ne joxe na ndigal bépp ndaje mu ñuy def muy ndajem lislaam rawate na ñu koy defal Sëriñ Tuubaa ba waxtu julli jotee nañ bàyyi lépp dem joxe farata ji dellu si waat kon ndigal loolu lañ jëfe fii léegi feddilee ko ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha moom yi. kon dafay barab boo xam ne daal bis boo xam ne itam ku koy waxtaane da nga waxtaane xar baax da nga waxtaane ngëm waaye da nga waxtaane nag fonk jëfe ndigalul borom bi subhanahu wa taala. Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu li tax mu am dàkkentala moo bi mooy gëm rek
ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riñaanee ba dellu si te loolu doon loo xam ne kenn mosu koo dégg waxuma la ak di ko def biñ koy waxtaanee ba mu yegsi ci moom daf ne leen bu fekkee ne sallallahu alayhi wa sallam ko wax de dëgg la moom sax déggagul xisat ba mu jeex waaye dana bu dee ma ko wax rek dëgg la loolu bokk na ci li tax mu am tur woowu nga xam ne moom lañ ko tuddee as-Siddiq muy weer woo xam ne nag démb ci guddi rek dañ tàmbali woon dundal ko ci daje ci kër Cheikh Mouhamadoul Fadel def ci ay waxtaan wu am solo waxtaane al Isra wal Mi'raj waxtaane itam Cheikh Mouhamadoul Fadel ren nag sët yi ak comité d'organisation bi tànn tomb boo xam ne mooy jàmm ku ne xam ne ne jàmm ci la lépp xaj jàmm ci la lépp nekk jàmm mooy lislaam ndax booy nuyoo sax sa mbokk na nga koy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu toll nag ci jamono joo xam ne addina bi soxla na ko dama wax julli di waaye addina bi soxla na ko Cheikh Mouhamadoul Fadel doon koo xam ne daf ko doon dund di ko dundal daan ko jàngale daan ci yare ñuy def at ma jot ñu tànn benn tomb ci ak dundam waxtaane ko ren nag ñu tànn tomb boobu yi am na ko wax ne ku tudd Cheikh Mouhamadoul Fadel da nga tudd ay yërmande da nga tudd xar baax ndax mënta ñàkk ndax bis bi rek xar baax la ndax al Isra wal Mi'raj mooy kawteef bi gën a màgg ci àddina waaye gëm ko moo tax Seydina Abu Bakr ne Siddiq ak cëram bu màgg ba am turu as-Siddiq kon bis bii dañ bisu xar baax waaye nag dafa bari ay tomb yoo xam ne des na ko mën a yaatal leeral ko ba nit ñi man cee jariñ kon ñu tànn loolu démb nag Cheikh Aboul Baraka li nga xam ne moom la ñuy defal liggéey bi moo ubbi jataay bi wax ne itam insha allahu taala weer bi yëpp mboolem daayira yi nga xam ne xam nañ ne bu weer bi teroo ñëpp dañuy def njooxe guddeeg bëccëg ñu ñëw di siyaare si ren insha allahu taala ku ñëw da nga fekk sëriñ bi ci kër gi jox ko sa siyaar jox ko sa liggéey mu ñaanal la kon loolu itam ñu ngi koy fàttali waale ok kon daal loolu ñu ngi leen di ci sant bu baax a baax di leen gërëm xam naa ne kàddu yi sax daanaka du mën a gudd waaye li ñu ci jublu rek gannaaw ci ndigalul Cheikh Abdoul Fattah bi nga xam ne moom la fi sëriñ Xabaat mi toogal mooy mu jottali nag ak cant akum nuyoo ñi nga xam ne ñoo waral ñoo jiite jotaay bi tàmbalee ko ci sous-préfet ak ñi nga xam ne ñoom la àndal muy sous-préfet ak mboolem service yi nga xam ne teew nañ fi muy nuyoo boo xam ne nag daf koy teg ci loxob kilifa barab bi di nga xam ne moo ñu fi dalal di Cheikh Abdoul Ahad Ka nga xam ne itam taxawaayam ci dëkk bi rawatina taxawaayam ci màggal gi at mu jot mbooloo mi dañ koy rafetlu li man ak li mënu lépp mi ngi ko ci def kon ci loxoom la ñuy teg nuyoo boobu mu jottali ko gan ñi nga xam ne ay ganam lay nga xam ne moom moo leen dalal ci turu Serigne Abdoul Fattah mu tegal ñu ko ci loxo préfet ak sous-préfet service yi waaye préfet jottali ñu ko ca ministre de l'intérieur am nuyoo ak cant mu jottali ñu ko itam ba ca président de la république mi nga xam ne moom ngeen fi teewal Serigne baa ngi sant ci li nga xam ne weesu na muy at yi weesu ku ne xam ne matale moom yàlla rek moo ko def waaye nag yéen a ngi def seen kem kàttan kon Serigne baa ngi sant ci li weesu di ñaan li nga xam ne moom lañ fi jublu itam yéene yi nga xam ne am nañ ko fi ak yi nga xam ne waxtaane nañ ko fi ngir bëgg koo def sunu borom kàttan nañ nu ba ni nga xam ne am nañ yéene defe ko noonu te yàlla may ñu teewe ko at yu bari lool ànd ak jàmm ak salaam te nga xam ne li nga xam ne moo ci di ay ngërëm yërmande di ci xéewal di ci barke sunu borom defal na ko di xam le ne itam rajo bi yi ñu daan def moom itam insha allahu taala danañ ko tàmbali ñaari fan ci weer bi di ñëw buñ demee ba ci juróom-ñeenti fan yi moom itam danañ ko defaat que sëñ Ousmane Bousso dañ koy tàmbalee ngir rek feddliwaat kóllëre ak yeesalaat diggante yu rafet yi nga xam ne moo doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadoul Fadil ak ñi nga xam ne moo leen njaboote woon ñi nga xam ne ñoo doonoon ay bokkam ñi nga xam ne ñoo doonoon njabootu l'islam gi yëpp rawatina kër yi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yi nga xam ne fu ci nekk am na fa cër boo xam ne kenn nattabliwu ko bu ko defee bu ñu demee ba ca fukki fan ak juróom-benn itam ñu dem ca kër Serigne Ousmane Bousso kër Serigne Thierno Diaw ak kër Serigne njabootu Serigne Ibrahima Ndiaye gépp ñu ànd def fa jataay yooyu ren itam bis bu mag bi conférence bu mag bu sët yi ñu ngi ko tudde Serigne Massamba Diop Samb nga xam ne moom itam ku nekk xam na taxawaayam ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waaye doomam ju tedd ja Cheikh Massamba Diop ku ne xam ne moom itam diggam ak Cheikh Mouhamadoul Fadil ba am na ci leeru Cheikh Mouhamadoul Fadil koo xam ne Serigne Massamba Diop la ko duppee kon loolu diggante bu mag la boo xam ne moom la comité d'organisation bi ak njaboot gi ci ndigalul kilifa yi ndigalul Cheikh Aboul Baraka kilifteefug Cheikh Mouhamadoul Bachir waaye ci ndigalul Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne moo yor liggéey bi jàpp ne nañ ko doxale noonu
di ñaan ñu teew ak at yu bari lool te ànd ak jàmm ak salaam ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu ci barkeb Cheikh Mahamadul Fadil Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér lool ak Cheikh Abul Baraka ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Khadim ak mboolem njabootu islam yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi